mbokki jullit yi ginnaaw ba nu sante borom bi subhanahu wa taala di julli ci sayduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah di leen ziyaara di leen baalu aq di leen baal aq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal mbokk yi ñoo ngi nekkoon ci waxtaan bu am solo ci ak xëy kayfa yusbihu rajul naka la nit ki di xëyee ci sunu ajuma jële ca ginnaaw mu mel ni ajuma ji weesu dañoo aay woon jiite kon waxtaan woowu la ñuy wóyal nit ki war na farlu di bàyyi xel boppam ñu ngi tolloon ci ni nit ki war a tëddaale yi mu war a yéewénal ba lu ñu tuddee wasiya war nga ko di bàyyi xel di bind say ndénkaane li nga bëgg ëllëg boo fi jógee ñi defal la ko ak ñi ngay digaaleel ci wàllu bor ñi ngay jëflanteel nga di ko bind ngir bu la dee gi bettee ñu mën a xool mbind yooyu mën a xam ña nga doon jëflanteel ak ñi la amee la ñi nga amee la mbokk yi ak li nga sàkk ku la ko defal si ginnaaw loolu mooy wasiya bunt bu yaatu la nag xëy na ñu ñëw ci yeneen i jamono ndax wasiya am na ay shurut ak ay yi ci xam ne moo ci aju waaw loolu kon mbokk yi ñu bàyyi ko xel moo tax ñu wax ne nit ñi danañu xëy ci ñetti melo yi waaw am na ci xaaj boo xam ne dañuy xëy seen yitte yépp mooy wut alal beneen xaaj bi mooy bu ñu xëyee ñoom fi jant bi fenkeek fi jant bi soyee seen yitte yépp mooy caaxaan tooñ yàlla defuk bakkaar xaaj bu mujj bi mooy ñi nga xam ne bu ñu xëyee ñoom dañuy sàkku yoon fu jaar fu ñu baax fu baax yoonu baax wuñ jaar léegi ki xëy yittam yépp mooy wut alal ba xattaa sax jaral na ko mu sàggan li ko war ci ay farataam kooku dina xam ne mënta lekk lu kawee wërsëgam lu alal ji bari bari li ci sa wërsëg rek nga mën a jël waaw li ci sa wërsëg dong nga mën a jël te xëy di rey sa bopp di dang-dangi fu ne nga mbëkk fa jaru ko fàggul rek ci dal ak ci teey te xam ne yàlla moo lay wërsëgal sallallahu alayhi wa sallam fa waxoon ne utlubul xawaaija bi izzati l anfus fa inna al umura tajri bil maqadiri na ngeen doxi aajo yi na ngeen sàkku aajo yi mooy na ngeen fëgg bunti wërsëg yi na ngeen sabab lu ji na ngeen wuti ji wërsëg waaye bi izzatil anfusi ci teeyi bakkan ci dal ndànk-ndànk ne mbir yi kat ci dogal rek lay dox li yàlla dogal nga am ko dong moom ngay am kon jarul rey sa bopp jarul gaañ sa bopp wutil sabab lu jël waaye def ko ci dal te xam ne yàlla moo lay wërsëgal te lim dogal ne lii ngay am loolu dong ngay am loolu nañu ko bàyyi xel kon ki jóg ngir wuti alal mu ngi noonu waaye ki xëy itam yépp mooy defi njaaxum bàyyiwul xel yàlla def bàkkaar rek topp bànnee xam kooku la yuqul hawa dana dajeek ak doyadi bokk na ci jaam yi gën a doyadi ci kaw suuf ki nga xam ne xëy na jant bi fenk ba jant bi so boo fëggee ay yitteem ci xolam dara lu yàlla gërëm new ca ok loolu ab jullit war na ëppale boppam loolu ki xëy nag ngir di sàkku yoon bu baax
kooku nag ataahu llahu taala ar risqa wa tariqa, yàlla dana ko wan yoon bu ko gindee yoon wu leer, waaye it dana am wërsëg. gis nga dabu wërsëg taxuta am wërsëg. mbokk yi nañu bàyyi xel yàlla. moo tax kenn ci xokkamaa yi wax ne ku xëy rek ñaari mbiram yi yoo xam ne war na la, mooy al amnu wal xawf. al amnu wal xawf mooy kóolute ne ci diggante kóolute ak njàqare. kóolute gi mooy mu wóolu li ko yàlla warlul ci wërsëg, li yàlla warlul jaam ñi ci wërsëg, ku ci nekk lay sa wërsëg di nga ko jël. waxoon nañu ko léegi. kon kooku dalal ci sa xel, dalal ci sa xel. njàqare bi mooy mu ragal di bàyyi xel di tiit li ñu ko digal ba keroog mu koy matal. est-ce que lii liñ la digal yow di ko matalam déet? kooku nit ki dafa war di xalaat, ndax suñu borom ni mu bindee nit ci doyee di. mais nit bu defee bu nekkee ci ñaar yi rek suñu borom dana ko teralee ñaar. benn bi mooy alxanaatu bi ma yu'ti, day doylu ci li ko yàlla jox. ñaareel mooy xalaawatu taati, dafay am bànneexu jaamu yàlla. lu am solo la. mbokk yi nañuy farlu bu baax ci am xëy. bu xëy neexul it nañ la ko waxee woon ñu fexe ba ngont neex na ko sëriñ bi daan jàngale. waaw moo tax Isa ibnu Maryam, Seydina Isa alayhi salaam, dañu ko laaj ne ko kayfa asbaxta ya ruuxallahi, ana noo xëyee yow Isa? mu ne asbaxtu la amliku ma arju wala astatiu dafa ma aqaaf wa asbaxtu murtahanan bi amali wal xayru kulluhu fi yadi gayri, waaw wala faqira afqaru minni. Isa kan waaye noo xëyee yow Isa? mu ne man de xëy naa de mënumaa am li ma bëgg, mënumaa jot ci li ma yaakaar, aw ma kàttanu jañal sama bopp li may daw. man daal xëy naa di ku ñu tayle ci samay jëf. nit ku ne war nga bàyyi xel loolu. doomu aadama bu ne dañ la tayle ci say jëf. loolu mooy lan? li ngay jëf ëllëg ci loolu la ñuy compter pour juger la ëllëg. li ngay jëf tey jii boobu ci loolu la ñuy compter pour juger la ëllëg. kon jëfi tey mooy leeral sa jugement ëllëg. bu jëf ci baaxee jàppal ne sa jugement bi mën nga jàll. bu jëf ci xajamee wa a'uuzu billaahi. pourtant lii xew ëllëg misaal moomu la ñu yàlla tegal ci suñu état yi ak tribunaux yeeg kaso yeeg yépp jugement yi ni affaire yi demee nii misaal la ci ëllëg rek ba ci audit yi ñuy def nii nañ koy bàyyi xel mbokk yi. nit dañu ko tayle ci jëfam. Isa mu ne alayhi salaam yiw yëpp mu ngi ci loxo ku dul man mi, maanaam yiw yi newul sama loxo, ci loxo keneen la ne muy yàlla borom subhanahu wa taala. mu ne amul ku ma gën a perte, ku ma gën a ñàkk ci man mi, ndax aw ma dara. lii mooy pas-pasu julli dëgg, mooy jàpp ne mënoo, amoo, sañoo, dogaloo, lépp borom subhanahu wa taala. ñu bàyyi xel kama tadinu tudaanu, mooy wa asbaxtu murtahanan bi amali bii mu wax ni sallallahu alayhi wa sallam ne kama tadinu tudaanu, li nga leble moom la ñu lay fay. wolof ne ku ñu fay sa bor nga mer, booba la nga leble daa baaxul. dañu koy bàyyi xel. moo tax Ibrahima ibnu Adham bokkoon ci sufiyanke yi radiyallahu anhu nee na ku xëy ñeenti yëf yi war na la. awaluha an yaskura fa yaqul alhamdulillahi alladi nawwara qalbi bi nuuril huda
wa ja'alani min almuminin walam yaj'alni dallan ne ku xëy bi ci njëkk mooy mu sant yàlla wax baat yi mooy sant ñeel na yàlla mi nga xam ne moo leeral sama xol ci leerum njub te boole ma ci jullit ñi gëm yàlla te boolewuma ci ñi sànku mooy yéefar gi mbokk yi loolu jar na sant yàlla nekk nga doon nekk jullit yàlla leeral sa xol nga nangul yàlla kooku ak cant la du da ngay xaar poos am dara rek nga door a cant nañu sant yàlla ci def bi mu ñu def ñu nangul ko gëm ko wommatu jëm ci moom mu ne ñaareel bi an yaqula alhamdulillahi alladi ja'alani min ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga sant yàlla ci boole gi mu la boole ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi gën ci xeet yi mën na la boolee ci beneen xeet mu boole la ci xeetu yonent bi gën ci xeet yi ñetteel ba an yaqula alhamdulillahi alladi lam yaj'al rizqi bi yadi ghayri sant yàlla nga sant yàlla bi mu jëlee sa wërsëg defu ko joxu ko keneen moom yàlla moo ko téyel boppam mbokk yi gis nga fekkoon wërsëgu jaam suñu borom da ko jël dénk ko jaam musiba dana am comme ko bu la nit mere kon téye wërsëg te dootu la jox xooloon ñi dàqatoon yàlla di leen wërsëgal gis nga dëkk tubaab yi ni mu naatee pourtant ñoom gëmuñ yàlla caaxaan suba ngoon ci la ñuy nekk daa gis koo xam ne sax daa tuddee jullit ci mooy yàlla lay xëy di ci compte terewul poosam am dara sa nastajujuhum min haysu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin foofu nag istidraaj dafay nekk foofu bul gis kuy tooñ yàlla xéewal yi bëpp di ñëw ci moom nga gàtt xel gisee ko ne lam nekk daa baax ndax su baaxutoon yàlla téye wërsëgam du noonu de suñ borom dana jay ay ab jaamam sa nastadrijuhum min haysu la ya'lamun dana ñu leen jay te du ngeen comprendre nit dana nekk ci istidraaj yàlla di ko jay mu foog ne moom lu mu nekk noonu la day xëy rek daanu ci kàmbug dee su boobaa nag mu xam ne lam nekkoon du woon dara mbokk yi alal kenn du ci siise bu baax léegi boo amee alal rek waaju baax nga moom léegi gaa yi dar la wàllu yàlla sax ngay doon ñeenteel bi mu ne an yaqula alhamdulillahi allazi satara alayya uyubi nee na ngay wax ne maa ngi sant yàlla yii boo xëyee da nga ko war di wax mbokk yi maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo suturaal samay ayib mbokk yi suñu borom li tax mu tudd sataar ci turam yi tedd yi sataar kuy suturaal jaam ñi xoolal doomu aadama ni mu mënee xaw yi sutura morom am na ñoo xam ne tey bu ñu la xamalee dara fekk diggante baa ngi neex fa lillahi alhamdu wa sukkur mais bu seen diggante tàmbalee naqari fu ñu toog sa der du fa set xoolal léegi li xew ci dëkk bi yàqante der bi comme tout léegi mal suñu borom nag moom ku mën a sàng sutura moom bi ngay jëf mu ngi jàkkaarloo yow mu ngi xool xam na jëf ji fa nga ko jëfee xam bés ba nga ko jëfee xam waxtu bi mu ngi si ne jàkk ndax moom xabiir la dañ kumpa yàlla moo ko moom dañ dafa dañ kumpa amul ci moom nit kenn du wax nit da ngaa dañ kumpa déedéet da ngaa bañ kumpa la ñuy wax waxi ne wolof yooyu nañ koy sàmmwante nit day bañ kumpa waaye dañ kumpa yàlla la suñu borom mooy kii dañ kumpa dara umpul ci moom mais doomu aadama day bañ kumpa moom bëgg na lu xew mu bëgg ko xam te am na yoo xam ne da koy nëbbu du ko mën a xam yooyu ay daqaayiq la ñu bàyyi ko xel kon Ibrahim nee na ñett yooyu war na ci kuy xëy mu mbokk yi sàmm wante ak moom lu am solo la gis nga jullit dafa war di comporté woo jikkoy jullit nañuy xool jikkoy baax yi ñu di ko roy ginnaaw bu ñu ko xamee xam jikkoy safaan yi ñu di ko moytu l'islam sax bi mu ñëwee pourtant fekk na ay jikko yoo xam ne yu baax la dafa bàyyi mu wéy bi mu ñëwee am na yu mu faxas am na yu mu dindi dégagé ko xam ne yii baaxut ak ceddo la mais nag am na yu mu xool xam ne donte dañ ko doon def ca jaahiliya mooy ak ceddo waaye lu baax la mu ne nañ ko bàyyi mu wéy moo tax Ibn Abbas radiyallahu anhuma nee na ñetti jikko ngoo ngi nii moo xam ne lu ñu soppoon la ci jamonoy jaahiliya mooy jamonoy ceddo te jullit yee ci gën a yey bi ci njëkk mooy su gan mësaan wàcc ci ñoom loolu naka jekk daa amoon bu njëkk
seen nit jëpp mooy taxawu gan gi teral ko ba xolam seet loolu ku ci gën a yey jullit sallallahu alayhi wa sallam ne ci xadis ku gëm yàlla gëm bis penc na nga teral sa gan teral dafa am sax loo xam ne xadis bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al ajalatu min alseytaani wa taanni min allahi taala gaawante ci seytaaneel bokk waaye teey mu ne ci yàlla la bokk loolu boroom xam-xam yi nee nañ lim nañu juróom-benn yoo xam ne gaawantu ko sunna la boole nañ ca gan gu ñëw gaawal may ko ndox jox ko mu xewlu ndax xamoo fu xiifam toll nit ñëw nga jóge fu sori voyage ñëw nga bëgg ko rek jàmm sant yi dul ay jàmm sant yi dul jeex bu dee waa ji sant loolu dana la wax boppam de kon gaawal jox ko lu mu def ci biiram nga soog a wéyal jàmm sant gi yooyu gaawee ko sunna la juróom-benn leen yoo xam ne boroom xam-xam yi lim nañ ne bi ci topp mooy ñaareel bi ku ci mësaan yor jigéen ba mu magee ngeen jaboot da nga koy téye ngir téye ko njaboot ki dootoo ko yeewee kon boo yoree jigéen mu dem ba toll ci yenn âge yi téyel léegi yor jigéen mu dem ba bejjaaw ba toll ci yenn at yi nga bàyyi ko mu dem njaboot bi sànku soo ko bàyyi mu dem it la nga téye ci at ya nga ko at ya nga defoon ak moom lu bari nga jël ko ci moom mbokk yi loolu rafetul te lii Ibn Abbas ne l'islam da ko fi fekk ñi daan ko def ci jaahiliya te ne jullit yi ñoo ci gën a yey ku ci yor soxna ba mu dem ba ngeen dem ba toll ci âge ngeen magee nga la rafetul nga di ko yeewi téye ko sëy dafay am toll foo xamante du bànneex rek moo fay doxati waaw ma daaneel ñetteel bi mooy ku ci sa dëkkandoo amoon ay tolof ay bor ay jafe-jafe danañu la taxawu fayal la sa bor yooyu danañu la taxawu ci sa jafe-jafe yooyu ba nga génn ci lii ak jaahiliya dañ ko daan def Ibn Abbas ne l'islam bi mu ñëwee fekk ko fi gis na lii lu rafet la daf ko bàyyi ñu wóyale ko xam ne jullit ñi ñoo gën a yey ci amee comportement yu mel nii kon nañu ko bàyyi xel Ndour nee na waxtu bi jeex na kon yàlla na yàlla defal dégg